auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye mën a nekk ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal ya defar àdduna ak àllaaxira rawatina nag yéen waa Daaru Salaam si faaw ñoo ngi leen ziar bu baax di leen ñaanal defar àdduna ak àllaaxira di leen ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube di Daaru Salaam si faaw mboolem lépp luy njëriñ rek dana fi jaar ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala bu ngeen abonné ba pare nag ngeen bañ a fàtte ba tous notification moo tax ngay jot ci abonné yi ci vidéo yi ñu dugal. tey dañ leen andi li Faatiha ak Latif ju yéeme ju doy waar nga xam ne maanaam moom yéeme gi foo ko takk romb na ko yéeme ne lool ci niñ ko tëggee nga xam ne lasraar moom dafa doy waar te dafa yéeme. rahim rek doone bismillaahi rahmaani rahim rek rahim ji rek 258 la muy ñaari latif yoo doublé te rahim jooju mooy yërmande yàlla ji nga xam moom la yërëm jullitam bi koy taxaw di ko ñaan ndax rahmaani ji ñëpp ci bokk yam ki dul jullit ak kiy jullit waaye rahim moom ñëpp ci bokk jullite ko moom mooy yërmande ëllëg la yemal xiyam rahim jooju nag boo taxee ñaan suñ borom muy 258 ji loo ci bëgg suñ borom mën na la ko may boo melee ni nga war a mel nag la wax. léegi kon ma ñëw ci ni mu koy tëgg nag leeralal la Faatiha aaya bu ci nekk ñaata xaraf la. bismillaahi rahmaani rahim am na ñu ne bokk na ci du aaya ci Faatiha am na ñu ne ci aaya la waaye ñu ci ëpp daal li ñu xam du aaya ci Faatiha waaye bismillaahi rahmaani rahim moom 19 xaraf la. alhamdulillahi rabbil alamin 18 araf la. arrahmaani rahim 11 araf la. maliki yawmi diini 13 araf la. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin 19 araf la. ihdina siraatal mustaqiim 19 araf la. siraatal laziina an'amta alayhim 19 araf la. xayril maxduubi alayhim wala daalliin moom 25 araf la. loolu mooy araf yi Faatiha yi muy lu yéeme nag. boo ci bëggee ñaan tamit bu la neexee nga ñaanal ci nii ci moog Latif digganteem ak Latif laa ciy wax nag da ngay jël alhamdulillahi rabbil aalamiin ji 18 araf nga ñaane ko ci ndax mboolem borom xam fu mu nekk buy wax buy tëj wa axiru daawaana walhamdulillahi rabbil aalamiin lay tëje kon alhamdulillahi rabbil aalamiin mooy turu yàlla bi nga xamante ne ni boo ko ci sante suñ borom dolli la ay xéwal doo tàggu xéwal ndax alhamdu mooy cant lillahi yàlla la ñeel rabbil aalamiina mooy borom bindéef yi alam nag ay mbonn yu bari bari la Ibn Abbas neen suñu borom am na ci juróom-ñaari adduna wala juróom-ñaari monde yu bokkut bi ñu nekk moo tax suñu borom defal ko jàmm muy rabbil aalamiina alam. léegi aalamiina jooju nag sant nga ko tudd nga yàlla tudd nga mbindeefam bi moo tax alhamdulillahi rabbil aalamiin am doole lool te alhamdulillahi rabbil aalamiin muy nekk 18 boo neexee nga jëlee ko ni may bëgg a wax ne alhamdulillahi rabbil aalamiin muy 18 nga jox sa Latif 129 yaa Latif 129 nga def arrahmaani rahim 18 def yaa Latif 129 def maliki yawmi diini 18 def yaa Latif 129 iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin 18 def yaa Latif 129 ihdina siraatal mustaqiim def 120 def ko 18 def yaa Latif 129 siraatal laziina an'amta 18 def yaa Latif 129 xayril maxduubi alayhim wala daalliin 18 def yaa Latif 129 wala neexee nan nga koy tëggee boo neexee nga jël bi nag mooy gën a yomb tamit te mooy gën a gaaw te yëpp benn la nga def alhamdulillahi rabbil aalamiina 129 def yaa Latif 129 def arrahmaani rahim 129 def yaa Latif 129 def maliki yawmi diini 129 def yaa Latif 129 def iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin 129 def yaa Latif 129 ihdina siraatal mustaqiim 129 def yaa Latif 129 siraatal laziina an'amta 129 def yaa Latif 129 xayril maxduubi alayhim wala daalliin
129 def yàlla def 129 boo pare nag nga ñaan sa xaajo boo bëgg a ñaan loolu moo gën a yomb noonu jànge ko noonu moo gën a yomb ndax bu ne ci am nga juróom-ñaari 129 boo ko calculer da lay jox 903 nga amaat fee yaa latif je moom it muy juróom-ñaar nga amaat ci 903 boo ko multiplier par 2 yaay xam lim la jox 903 boo ko multiplier par 2 da lay jox yaakaar naa sama jumul 1816 da lay def muy lim bu yéeme boo xam ne ni mag ña ko fi bàyyi woon muy fajukaayu aajo gu gaaw te man lépp nag te mu jóge ci latif moo xam boo bëggee doom boo ko ñaanee suñ borom mën na la ko may boo bëggee alal boo ko ci ñaanee suñ borom mën na la ko may boo bëggee wér boo ko ci ñaanee suñ borom mën na la ko may boo bëggee wërsëg boo ko ci ñaanee suñ borom mën na ko la ci may boo bëggee mucc boo ko ci ñaanee suñ borom mën na la ko ci may maanaam ñi mu ko tëggee ni daal ci latif bàyyiwul dara ci diggante ak sa borom jaam bi nag moom muy ñaan suñ borom tabaraka wa taala moom fi ngëm-ngëmam ak suñ borom tabaraka wa taala bu ko ñaanee foofu dana ko fa am te ñaan tamit nag daa am ay sart sell mel na nga war a mel waaye taq di ñaan moom boo ko defee suñ borom du la wuyu ñaan daal ki gaaw ci ak ñaanam ubbeeku mooy ki set ci bàkkaar naam nag mu ne surtout set ci bàkkaar yëpp waaye nga set ci bàkkaar yu mag yi ne mooy sàcc naan sàngara njaalo ñetti bàkkaar yooyu ku ci mucc rek suñ borom ak muccal sa làmmiñ ci gor yi sell yi bañ yàq der nit ñi yàlla mën na laa dimbali boo tàllee sax lay ñaan bala ngaa àgg rek suñ borom nangu lool kon ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira di leen ñaan na ngeen abonné suñu seen YouTube di Darou Salam Chifaou te xam ne lépp lu njëriñ rek dina fi jaar lu ci waaye am loolu lën tamit boo defee